asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi nag ñu ngi war a jël sulhul Hudaybiya arrangement ba ñu defoon ñu signé ko ci Hudaybiya yonent bi alayhi salaam ak yéefari màkk yi bismillahi rahmaani rahim lamma alimat qurayshun mubayaati sahaba linnabii sallallahu alayhi wa sallam ala almawti fasaa amru hadihi albayati fi quraysh fadaaxalahu minha ru'bun azim xaafat qurayshun nee na waaye lama alimat ba nga xamee ne xam na ñoom quraysh mu bàyyaat nabi sahabati ne sahaba yi jaayante nañ yonent bi alayhi salaam ba ne jàpp nañ Usmaan rey nañ ko ñu ne ñoom jaayante dañuy dem ba jeex dañuy jeex tàkk ba ñu yégee loolu nag quraysh yi tiitaange dugg leen ñu tiit nag ñu tiit parce que ñoom bëgg ñoo dee te saxaaba ñoom dinañ dem ba jeex doonte dañuy dee ba jeex wa inda zalik bu loolu amee nag xaf daal di tiit Quraysh waa Quraysh yëfër màkk yi wa arsala ñu daal di yónni ko ñu wax Suhayl ibn Amrin ngir mu kaalamati pour mu waxtaan ak yonte bi fii sulhi ci arrangement bi ne dañu bëgg a arranger ak yonte bi alayhi salaam xeex bañ a am fala ma jaa ba mu dikkee moom Suhaylu de xaal ma ne yaa Muhammadu boobu tuubul de gis ngeen ko wooyee inna lazi li nga xam ne xasala jot naa am nii am ñu gaañante ba am ñu jot a xeex nii laysa min ra'yi uqalaa'ina bokkul ci xalaatu suñu gaa yi am xel de suñu ngand yi xalaatuñ loolu de bal sayul afar la boo xam ne xaama bihi da koo def as-sufahaa'u minna ñi waaye di ci ñun ñoo def loolu fa ba as yónneel ilay naa yónnee ñu bi man asarte ñi nga jotoon a jàpp parce que njëkkoon ñëw dañ leen a jàpp yónnee ñu ñooña fa xaal yéen tamit ne ko duma leen yónnee xattaa tuur si loolu da ngeen a yónnee yéen tam man inde ko mu ña nekk foofu ci màkk Usmaan ak fukk gaa yi ñu àndaloon yéen a leen téye waaye inde isin jamono booba nag arsalo ñu daal di yónnee ñoom waa màkk Usmaan wala asrata lazina ak fukk yi nga xam ne maahu ñu àndoon ak moom ñu jàppoon leen su ma arale topp daal di proposé moom yonent bi moom Suhaylu mu daal di proposé teg ci taabal ji assurate condition yi allati yi nga xam ni tur yi doxa moom la bëgg Quraysh pour ñu door a arrangé ñu juboo daal xeex ba ñaam waxi bi ci njëkk mooy watul xar bi ñu arrêté guerre bi baynal muslimin ci diggante jullit yi wa Quraysh ak waa Quraysh asara sanawaatin fukki at bu kan xeex muy benn poñ leen lii laa bëgg benn poñ a ngi noonu beneen bi mooy lan ñaaral bi man jaa ku dikk al muslimin ci jullit yi min Quraysh jóge waa Quraysh naan day tuubee yoro doona hoo jullit dañ koy delloo waa Quraysh waaye man jaa ku dikk Quraysh ci waa Quraysh ñëw fekk si waa Quraysh min muslimin jóge ci jullit ni moom bëggatul islam laa yulzamoona ñoom kenn du leen obligé ñoom yéefari màkk ñoom waa màkk bi rek naan dañ koy delloo mu ñaareelu poñ bi metti ñetteel bi an yarja mooy na dellu ñibi annabi yonent bi alayhi salaam min xayra umra boobu umra de haazal aama at mii déedéet na ñibi noonu ko defee sama yaati topp mën naa dikk al aamal mox bi la déwén fa yadxulaa bu ñëwee mu dugg màkk bi asxaab yi ànd ak ay saxaabaam ba'da an taxruj gannaaw ba nga xam ne génn na min ha bàyyi leen màkk Quraysh waa Quraysh fu yuqiimu mu daal di campé fii haa ci màkk salaasata ayyaamin ñetti fan kese bu par nag laysa maa ashaabihi ay saxaabaam du ànd ak ñoom min silaah ak ngànnaay de illa sayf xanaa jaasi rek fil qiraabi buñ dugal ci biir mbar bu ko kenn génne wal xawsa ak xala mu am sax ay fet ñeenteelu poñ bi
mu ne man araada ku bëgg an yadxulu mu dugg fii ahdi muhammadin ci ñëw farak muhammad min xayri xuraysin ci ñooñu dañu waa xurays daxala fii mu dugg bu ko neexee man araada ku bëgg an yadxulu mu dugg fii ahdi xuraysin ci farak waa xurays daxala fii mu dugg ci yeneen giir arab yi fa qabila daal di d'accord moom sallallahu alayhi wa sallam kulla haadihi surati mboolem condition yi ñeenti poñ yëpp mu d'accord amal musliman julli di ñoom fa daaxaluhum da leen dikke kaw min haa ci poñ yi amrun azimun mbir mu garaaw da leen dikke kaw nde lan la yonent bi nangoo lii sart yu metti yi wa qaala ñu ne subhanallah kayfa nardu ilayhim naka la ñuy delloo yéefari man jaanaa ku dikk ci ñun musliman fekk dafa tuub ba pare walaa yoru doon ñoom duñ delloo man jaahum ku dellu ku dikk ci ñoom murtadan fekk dafa murtad fa qaala sallallahu alayhi wa sallam innahu li wóor te wóor man zahaba ko dem min naa bàyyi ko ci ñun ilayhim dem fekk leen fa abaadahu llahu yàlla na ko yàlla sorel wa man jaanaa ku ñu dikk nag min hum jóge ci ñoom farada nax ñu delloo ilayhim ñu delloo leen ko fa sa yaj'alu llahu lahu yàlla dana ko defal farajan solution wa maxrajan ak génn waay nga xam ne jàmm rek la ciy jëlee amal amru saalisu beneen poñ bi waxee saddul muslimina bi metti jullit yi bi leen gën a metti mbir mi leen gën a metti mooy lan leen baare anit tawaafi bil bayti ne leen du ngeen wër kaaba ga ren fa kaan nekkoon asad taasir di la gën a metti lool fi qulubihim seen xol yi li anna rasulullah alayhi salaam axbarum da leen solo woon ne annahu raa dafa géwant fi man ami ci ay nelawam ne annahum nag ñoom daxaloo dugg nañu albayta kaaba amin ba pare ba ñu dugg ñu ngi am sécurité tax na sax waxat sa ala laaj na Omar ibnu Xataab radiallahu anhu Aba Bakrin fi zalika da ko Muhammad si sang bi moo ñoo xam danañu dugg màkk te ñu ngi nii yëfar yaa ngi wàññi loolu nag loo ci xam fa qaala radiallahu anhu Abubakar ne ko waaw wa hal zakara est ce que moom yonent bi wax na ne annahu ni dugg bi ñuy dugg màkk fii haazal aami atu ren la est ce que wax na la atu ren la dañ la gént ni ñu dugg màkk waaye néew la ren la ñuy dugg màkk dañoo dem xool ba xam dañ duggal buñ duggul nga xam ne kon du ren waaye dugg gi moom dina mës a am comme que gént na ko dina mës a am ñoo yàkkamte rek ay Abubakar su ma côté ba topp ñu daal di bind nag suratu sulhi condition pacte bi yëpp benn tarafay ni ci diggante ñaari côté yi côté jullit yi ak côté yëfari màkk yi wa kaan nekkoon alkaatib ki doon bind mooy ali ibnu abi talib fa am laahu yonent bi dicté ko moom alayhi salaam ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim fa qaala suhaylu uktub bindal bismika allahuma fa amaro daal di jox ndigal moom ar-rasul alayhi salaam bi zalika ne ali kon bindal loolu li Suhayl wax suma qaala bindaatal haza lii maa mooy li nga xam ne saalaha ali arrangé na ko dégg nañ ci pacte bi muhammadun rasulullahi fa qaala Suhayl law naalamu buñ xamoon ne annaka rasulullahi maa xaalaf naa ko duñu woteeg yow uktub bindal muhammad ibnu abdullahi mooy sa bàyyi loolu lañ xam waaye ñun xamuñu yow yàlla la yónni fa amara alayhi salaam ali déggal ali bi mahwi zalik ne na ko effacé muhammadun rasulullahi na ko effacé wa kitabati muhammad ibnu abdullahi kese fam tanaa ali bañ ko man duma bind loolu duma ko effacé muhammadu rasulullahi ma da ko effacé mel ni kon dama weddi ni muhammad yàllaa ko yónni yonent bi daal di comprendre ali waaw moom amul fitu effacé loolu fa maxaahu daal koy effacé annabi alayhi salaam bi yedi ci loxo boppam wa kutibat ñu daal di bind pacte bi nusxatan mu ñaari copie nusxatun benn copie bi li Quraysh ñu jox ko Quraysh wa nusxatun beneen copie lil muslimina ñu jox ko jullit yi ba ba'da kitaabati surur ginnaaw bi ñu bindee poñ yi jaahum daal di dikk ci ñoom Abu Jandal ibnu Suhaylin
yaxjul ma ngay raam min fi quyudi jéng yi ko xore si jéngoon pour bañ mu daw parce que mi ngi wakkaane nekkoon min muslimin bokk ci jullit yi almamnuina yi nga xam dañ leen a tere min hijrati ne duñ gàddaay léegi nag fu hërëb mu fexe ba daw lil muslimin ñëw fekk si jullit yi hasil marati ci yoon bi biñ nekk Hudaybiya li yaxmoo pour jullit yi aar ko fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ne ko isbir muñal waxtasib ta nga doy loo payu yàlla fi na la nag yàlla jaa'ilu laka dana la defal wali man maaka ak ñi ànd ak yow minal mustad'afina ci ñi ñuy néewal doole ca Makka farajan solution wa maxrajan ak génn ci seen problème yooyu inaa naka ñoon xad aqat naa dañoo fasante baynanaa wa baynal xawmi ak diggante waa Makka sulhan benn pacte wa aatinaa ñu jox leen ahdan signature wa aatinaa ñu jox ñu ala zalik ci pacte bi ahdan signature fala naqdir bi ñun duñ leen wor xaasa bi lii amee nag daxalat daal dugg si parce que neewoon nañ ñum neex nga ñëw bokk fee ku neex nga ñëw bokk fee daxal daal dugg xabilat xuzaate fi ahdi rasul yi ñëw ànd ak ñëw farak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dugguñ ci islam di waaye dañoo farak ñoom wa daxala daal di dugg banoo bakrin ngir banoo bakri fi ahdi xurays ñëw farak waa xurays wala man taxaa ba nga xam ne pare na al amru mbir mi amar la jox ndigal moom alayhi salaam asxaabu ay saxaabaam an yaxliqoo ko ne leen nañu wat ruusum seen bopp yi way na xaro ñu loj al hadi seen hadi li yetta xalala pour ñu yeeweeku min umratim comme yëfari baari nañ leen nañ yeeweeku ñu ñibbi faxtamala daal di gàdd nag al muslimaan min zalik hëmman problème asiman bu rëy ñoom daal loolu ñu mënuñ koo dégg xata annahum ban ñoom sax lam yu baadiroo gaawantu wuñ bil imtisaali ci wéel ndégal bi leen yonent bi sant neen watu leen ngeen loj seen hadi ñu toog rek kenn jógul fa daxala daal di dugg moom alayhi salaam ala ummil mu'minin ne ci yaayu jullit di ummi salamata parce que moom la àndaloon ci tukki boobu wa qaala laha mu ne ko xële ko yàqule na almusliman jullit yi amartum dégal naa leen fa la yem tasiloo nanguwuñ koo def li ma leen dégal fa qaalat ndeysaan xëy jigéen ndeysaan suñu yaay ummu salamata sax xale mu rafet ma ne ko yaa rasulallahi i'zirhum da nga leen di comprendre rek sahaaba yi da nga leen di comprendre faqad xamalta nafsaka parce que da ngaa yan sa bopp amroon asman mbir mu diis fii soli ci pacte bii nga signé ak waa Makka war a jaan nar a ñibbi nii almuslimani jullit yi min xayri fatin tu ubbiwuñ Makka fu hum ñoom li zalika makrubun dañoo am njàqare rek walakin waaye xoolal xam nga ne def uxruj génnal yaa rasulallahi wabda nga njëkk leen a def bi maa tuuré la nga bëgg ñu def ko fi isa raaw ko buñ la gisee faata nga def rek ittabaaka dañ lay topp fa taqaddama yonent bi alayhi salaam dem moom alayhi salaam illa hadi ci hadiyam fa naxarohu mu daal koy loj wa daa mu daal di woo bil xalaaqi ab watkat bi ko doon wat fa xalaqa mu wat rasuha boppam fa la maa raaw ba nga xam ne gis na lii nag almuslimin jullit yi tabaas bu ñu tëbandoo alal hadi dem ci hadiye yi fa naxarohu ñu loj hadiye yi wa xalaqu ñu watu su ma rajaa topp daal di dellu nag almuslimin jullit di ilal madina ñi ñibbi waxaat amee na fekk léegi si kóolute am na wóolu na ko lu fariqin kuréel bu ne al axar morom parce que suñu nañ pak boo xam 10 ans kenn du xeex fa neex waaye dem wala maa xarra ba xamee ne kalma na xaraaruhum seen kalma ba xeex amul dara amatul jaaduhum daal di dikk ci jullit yi muhajiratun benn jigéen bu gàddaay di Umu Kulsoom bint Uqbat ibn Abi Muayt moom nag oxtu Ousmane la moo Ousmane ñoo bokk li ummi benn yaay fa talabaha daal di yónnee demande ko al musrikoon yéefar yi xaalat ndaw si wax ne yaa rasulallahi inni nag man imraatun jigéen laa de wi en rajaatu bu ma delloo ilim ci yéefar yi fatti noonu dañ may sonal de dañ may fitnaal fii diini sama diine de rek fa anzala daal di wàcc allahu yàlla fii suratul mumtahana yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm izaa jaakum bu leen dëkkalee al mu'minaatu jigéen ñi gëm muhaajiraatun fekk na ñoo gàddaaye famtahinuhunna na ngeen leen testé
allahu yàlla alam mooy ki xam bi imaanihin seen ngëm fi in alimtumuhunna bu ngeen xamee ni ñoom mu'minaatin dañoo gëm ñu gëm lañ fala tarji'uhunna bu leen delloo ilal kufaar ci yéefar yi parce que laa xur na ñoom jigéen ñooñu nekkuñ xilun lahum di daggan yéefar yi wala hum ñoom góor yéefar nekkuñ yaxilloona lahum di daggan jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañ wa aatuhum na ngeen jox yéefar yi nag maa anfaqa lañ jotoon financé ci seen jabar yooyee wala junaha aleykum bu boobaa amuleen benn bàkkaar en tant que xooxuna bu ngeen leen marié isa aataytumuhunna bu ngeen leen joxe ujooran seen can aussi ñoom itam wala tunsiku bu leen jàpp bi asmil kawaafiri de buumu jigéen ñi murtat nekk ay yëfar bu leen téye yabaleen ñu ñibbi wasalu bu ko defee ngeen demandé ma anfaqtum li ngeen jote financé ñu remboursé leen wala yesalu ñoom tam dañoo laaj ma anfaqa dañu financé woon ci seen jigéen ñooñu daw ñëw zalikum loolu xukmullahi mooy atte yàlla yaxkumu ci lay atte baynakum seen diggante wallahu yàlla alimun mooy ki xam mais xakimun mooy ki xere fa kaana nekkoon almaratu jigéen almuhajiratu bu gàddaay tustaxlafu dañ koy giñloo ne annahaani mu wax ni maa xarajat génnul raxbatan pour xemmem bi ardin dëkk an ardin tax waaye bañ beneen dëkk tax mu gàddaay Makka di Medina wala min buxdi zawji nekkul dafa bañ jëkkër tax mu gàddaay wala li iltimaasi dunya wala bëgg a sàkku àddina bu neex tax mu gàddaay wala li rajulin min al muslimin amul benn ci góor ci jullit gu mu bëgg tax mu gàddaay ma xarajat génnul illaa xubban lillahi lu lan sopp yàlla wali rasul ak yonente bi alayhi salaam wa mata xalafat saabu nangoo giñ lii laa turadu kenn du ko delloo bal yoxtaa dañuy jox li zawjiha al musriki jëkkër ba nga xam ne yéefar la woon ma anfaqu alayha lam financé woon ci moom ñu remboursé ko ko defe way gis na dagan nag lil muslimin ci ab julit te zawjaha mu marié ko waaye da koy jox ci an kon nag wa fil ayat nekk na ci aaya bi tahrimu imsaaki zawjatil kaafirati araamal di téye jabar ju murtal jabar yéefar comme que weddina bul ko téye bàyyi ko mu dem ci ay mbokkam bal turadu dañ koy delloo ila ahliha ci ay mbokkam baada an yoxtoo ginnaaw bañ joxee yéefar yi ma anfaqu alayha baada an yoxtu ginnaaw bañ joxe ñoom yéefar yi ma anfaqu alayha la jëkkër jullit ba financé woon ci jabaram ba weddi nekk yéefar dañuy delloo ndaw sa ca mbokk yéefaram yi ñoom ñu remboursé leen li ci jëkkër ji defoon mu dem takk beneen jabar bu gëm yàlla waxata makkana moom jàppandi na kan Abu Busayri be Utbatu ibnu Usaydin as-Saxafi radiyallahu anhu min al-firaar mu daw ila rasulillah ñu fekk yonent bi ci Medina sallallahu alayhi wa sallam fa arsala daal yónnee Xuraysan fi isri ci ginnaawam rajulan ni ñaari gaay yetlu baani ñuy demandé taslimuhu ne leen ko yonent bi alayhi salaam jébbal fa amaro daal di koy déggal moom alayhi salaam bi rujo ne ko na ñibbi ma awma ànd ak ñaari Xuraysi yi ko jël si fa qaala ma ne ko yaa rasulullahi atarudi ni dag may delloo ilal kufaar ci yéefar yi yaftinoon ni nit ñi di ma fitnaal fi diini sama diine baada an xallasani llahu minhum ginnaaw ba ma yàlla muccalee ci ñoom fa qaala ma ne ko inna allah nag yàlla jaa'ilu lak dana la defal wala ixwaan gi ak say mbokk ya fa des farajan solution falam yajid buddan kon il faut moom tam min ittibaa'ihi mu topp yonent bi alayhi salaam faraja mu dellu ma sahbihi ànd ñaari yéefar yi ko jël si woon wala ma kaana ba ñu tollee bi Zul Xulayfa place la de adamu song ala ahdima kenn ki rek fa qatloo dagg bopp bi wa hërëb daal di daw minhu ci moom al axar ka ci des rëcc daw faraja moo del si encore moom ilal madina ñëw madina moom Abu Busayri bi mu del si madina wa xaal ma ne yaa rasulullahi wafat zimata ko yow kay sa kóolare mat na delloo nga ma amma ana man moom fa najootu mucc naa rey naa kenn ka ca des daw na fa xaale lahu yonent bi alayhi salaam ne ko izhab demal xaysu siita fu la neex waaye nag wala tuxim bul toog bil madinati madina moom doo fi toog moom da nga koy génn fa zahaba mu daal di dem ila mahallin ci benn place bi tarixi Saam ci yoonu Samb yoon boo xam tabaru bi dafay romb tijaaratu Quraysh commerce waa Quraysh yëpp foofu la ñuy jaar buñ dee dem Saam fa aqaam bi mu daal fay campé
way tama dajaloo maahu ànd mu jamut beneen mbooloo mi man kaano ci ñi nga xam nekkoon nañ muslimin di ay julit bi màkkati ci màkk wa najo yu mucc ñu daw fekki ko ñu nekk groupe o saara daw ili fekki ko encore Abu Jandal boobu ñëwoon ci Hudaybiya ibnu Suhaylin way tama daal di dajaloo ili fekk si ko moom bu say dégg nga Abu Busayri boobu jamono ay mbooloom minal arab ci sàmm yi doon fitnaal ci diin parce que dañoo gëmoon ñu nekk góor waxatoo taarix nag ñu nekk nag dogale yoon bi ko fa jaar ala tijarat xoresi ñu nangu say gëléem rey la nangu sa xaalis xata oo ba ñu dagg anhum ci yéefari màkk yi al imdaad amatuñ dund seen dund yi nangu nañ ko dàq la ñu daw ñu nangu seen xaalis fa arsal daal di yónnee nag rijaalu xoresi kilifay xoresi yi ñu yónnee ci li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yastaxisoona ñuy xeetlu ko bii ci moom fii ibtaali hasa sarti nekk nañu dimbale rek ñu annulé pacte bi ñu waxoon ne poñ bii ñu ne woon bu jullit dawee bu yéefar dawee bu jullit nekk màkk wëlla noom leen dafa tuub ñu ne ko toogal mu daw dem Medina na ngeen ko delloosi waaye ñun dégg nga yéen ku ci daw ñëw duñ ko delloo ñun nañ annulé poñ boobu mu yoxtoo na ñu jox ko alxaqa rek ñu ne ko am na sañ-sañ fii imsaaki man ci téye képp koo xam ne jaawo dikk na ci moom musliman fekk dafa tuub ku ñëwati na ko téye bu mu ñu ko delloo fa xabel mu daal di nangu min hum ci ñoom zalika loolu wa azaha gis nga ndeysaan daal di dindi allahu yàlla dindil anal muslimin julit yi haadihil xumata njàqare bii allati lam yatamakkanoo taxamulaha ñoom mënuñ ko mën a supporter dafa diisoon fil Hudaybiya haysuma amarhum mooy keroog moom leen déggalee moom alayhi salaam bi raddi Abu Jandal moom ramba ak suñu ne ko delloo leen ko waaye li moo ñu xam ne anna ra'ya rasulillahi ndaka gis-gisu yonent bi alayhi salaam afdalu moo gën de wa asanu moo gën a rafet min ra'yihim seen gis-gis de haysu kaana ba nga xamee nekk na fii ci loolu am na sécurité boo xam ne te sababoona àndu ci moom ixtilaatul kufaari jaxasoo gi yéefaree julit yi kenn ku ne xam sa moroom fa xaalat daal di jaxasoo basaasatul islaami leeru islam xulabum ci seen xol yi ci biir loolu dajaloo yeeg daje yeeg ñoo xam ne islam dake dégg nga diine jàmm la xataa xaala ba wax Abu Bakarin radiallahu anhu nee na maakaan mosul am benn ubbi fi islam ci islam azam bu gën a màgg benn fathil Hudaybiya suñ poñ yooyee yonent bi alayhi salaam si ñëwoon mu metti sahaaba yi ndek mooy li gën walakin naas nit ñi xasara gàtt na rayum seen gis-gis amma kaana ci li dox bayna muhammadin wa rabbi ci diggante muhammad ak boromam ñoom dañ ko réere wal ibadu jaami yaajaloon dañoo yàkkamti wallahu yàlla laa yaajalu yàkkamtiwul li ajalatil ibadi pour yàkkamti jaami tax mu yàkkamti déedéet yàlla yàkkamtiwul daal ma ngi ko yàkkamti moom yàkkamtiwul xataa tab loxa day ndànk-ndànk rek ba àgg al umur mbir yi ma araada li yàlla namoo wa fi rujuuhi ba mu ñibbisi nag moom alayhi salaam minal Hudaybiya jóge Hudaybiya nasalan wàcc naa ali ci moom suratul fatih ci la wàcc inna fatahna laka fathan mubinan wa qaala subhanahu wa taala fi awwaliha inna fatahna laka ubbil nañ la fathan mubinan ubbi gu fës waaw ñu ne affaire yi taxaw na fatu Makka léegi mu am fi tasmiyati hadihi al ghaswati li tax ñu tuddee guerre bi Hudaybiya ñu tudd ko bil fathil mubin ubbee bu mag ba waaw noonu lañ ko mujj tuddee de loolu nag tudde gi ñu ko tuddee tasdiqun ak dëggal la limma qaddamnaahu lakk ci liñ la waxoon sànq ani siddiq jële ko ci Abubakar parce que bala yéefari baareen ñu ne dañuy wattute ñibbi yeewee ko saxaaba yi jaaxle naan Omar sax ñëw ci Abubakar ne ko yow sang bi moo ñu waxoon ni gént nañ dañuy dem màkk ñu am sécurité te yéefar yaa ngi nii wàññi ñu nar a ñibbi waaw loo xam ci loolu nag Abubakar tontu ko ne ko est-ce que moom dalaa wax ni ren la gént na dem nañ màkk dugg fa est-ce que ren la est-ce que moom wax na ne ren la ok yéen yàkkamti jotagul bu jotee dina am insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullah